asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di kontaan ci jàkkaarloo bi ñuy am ak yéen saa su ne fii ci 24 Média TV. Alors ñu fas yéene àddu rek ci coow li nga xamante ni fan yi gis nañ ne pratiquement moo occupé actualité bi ci li ëpp solo muy réglementation bi nga xamante ne bëgg nañ ko def ci deux roues yi maanaam fexe ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor deux roues yi dëppoo ak yoon comme ci yeneen réew yi niñ ko defee parce que tey boo demee Mali wala nga dem Burkina wala nga dem sax ba Rwanda pratiquement deux roues boo gis muy daw dafay am plaque d'immatriculation bu koy identifier par rapport ak yeneen deux roues yi donc deux roues dafa war a am carte grise muy carte d'identité bu ko defee dafay en tout cas faciliter état mu mun a am un contrôle mais également mun a assurer li nga xamante ni moom mooy la sécurité en tout cas des populations loolu mooy dëgg état bu Syrie bu ne war naa fexe ba lépp luy daw ci kaw tëli bu pare wax dëgg yàlla am yenn dayo yi war na ko contrôler immatriculer leen ba mën leen a ràññatle en fait c'est ça, c'est une question de sécurité et c'est une question d'organisation loolu mooy yoon xam nga yéen da ngeen a yor loo xamante ni dafa am solo te waru leen a nangu dara lu leen ko yàqal képp ku leen woo ne leen kaay leen ñu réorganiser seen secteur bi réglementer ko ba ku nekk xam li nga yor lan la état mun a ràññee moto bu nekk lan mooy carte d'identité kan moo ko moom bu ko defee yenn jéey yi di am yépp ñu mun ko régler parce que lépp lu ci bokkul danañ ko ci seppi ba mu set sànni ko ci àll ba xam nga transport deux roues dafa nekk alternative de transport rapide abordable efficace kon da ngeen a war a xam ne li ngeen yor dafa am solo parce que en fait boo demee ci yenn réew yi nga xamante ne comme Sénégal ci yenn agglomération yu mag yi dafay am li nga xamante ne moom mooy embouteillage jël deux roues mooy gën a gaaw nga dem mën a dem dox say soxla ñëwaat mais aussi actuellement bari na tey ñoo xamante ne dañuy yëngu dans le secteur du commerce en ligne boo commandé rapidement cak-cak la ñuy jël maanaam deux roues livré la ko foo mënti nekk parce que il suffit juste nga envoyé li nga xamante ne moom mooy sa localisation ñu ñëw wala ñu woo la téléphone ñëw livré la donc loolu nekk en tout cas ay mbir yu am solo yoo xamante ni bu leen nangu mukk lu ñëw salteel liggéey bu am solo boobu nga xamante ni bu ñu leen organiser rek mën ngeen ci am lu ne war ngeen a nangu ne bari na tey li tubaab di wax vol à l'arraché maanaam fëkk yëfu jàmbur la plupart ñi koy def ci ay deux roues la ñuy yéeg ñooñu nag bokk nañ ci ñi nga xamante ni dañuy salteel seen liggéey ndax amaana yéen da ngeen di transporter di gagner dignement votre vie waaye am na ñu ñëw raaxu seen biir di ci def loo xamante ne méngoowul ak li charte yi ak yoon santaane kon état bu toogee ne leen ñëw leen ñu réorganiser réglementer secteur bi ngeen yor fexe ba lii nga xamante ne mooy raafali police di def ñu leen di fayloo ay 6000 loolu yépp bu ngeen tegoo ci yoon loolu dina bokk ci li nga xamante ne daanaka dootu leen sonal ci liggéey bi ngeen di def xanaa ku la wax loolu kay nga war a nangu mais dafa mel ni am na leneen lu ci laxasu yoo xamante ni gars yi bëgguñu koo wax ba tax bëgguñu ñu réglementer li nga xamante ne mooy secteur en fait mbir moo gis nag mbooloo moo gis di nga ci fekk ñoo xamante ni ci anarchie ci pëccëxoo ci ñàkk a jaar yoon la seen mbir di doxe ba tax du ñu bëgg mukk ñu régler secteur boobu réglementé ko teg
teg ko ci yoon mu dëppook charte yi li ñu wax loolu mooy li am mais liñ leen laaj lu jaadu la permis de conduire loolu permis de conduire loolu da lay permettre ñu professionnaliser seen secteur parce que permis ku ko am rek jàpp nañ ne formé nañ la ci conduite nga xam code de la route xam ni nga war a comporté woo ci kaw tëli bi parce que dañ ko waxante te dee deux roues yi léeg-léeg ñu def ay jëf yoo xamante ne ci kaw tëli bi la plupart du temps li muy jur mooy ay jéey donc buñ la formé xamal la code de la route jox la permis je pense que loolu dina am lu bari lu mu def ci yow ba tax boo nekkati ci kaw tëli nga am comportement boo xamante ne dina la éviter yenn jéey yi carte grise bi mooy carte d'identité moto bi dina tax dëgg-dëgg ñu mën a ràññee moto bi aussi nga am assurance loolu kuñ ci woo da ngaa war a nangu parce que assurance mooy tax maara day tàlli kenn ñaanu ko bu fekkente ni da nga am accident de travail mais assurance moo lay jël en charge mun la fay bu ko defee li nga ñàkk nga mun ko jotaat casque kay nag moom boo demee ci au Mali seen règle casque bi c'est obligatoire pour kii dawal moto bi mais également ki nga xamante ne moom ngay supporter donc casque loolu pour seen sécurité la man bari na tey il m'arrive des fois ma jël deux roues mais la plupart du temps bu fekkente ni borom deux roues bi yorul casque damay waxtaan ak moom ne ko del sol casque parce que casque moom moo lay aar fexe itam ba am beneen casque boo xamante ni ki ngay yeb da nga ko koy jox bu ko defee yéen ñaar ñëpp au moins yéen a ngi assurer li nga xamante ne moom mooy seen sécurité donc casque ku la ci woo wax dëgg yàlla war ngaa mun a wuyu parce que loolu bokk na ci li nga xamante ne en tout cas ci lu baax la te day gën a ñoŋal sa liggéey chaussure fermée loolu aussi lépp ci cadre sécuritaire bi la lépp pour aar la ci la bokk donc fii gisuñu la dara loo xamante ni wax dëgg yàlla war naa poser problème ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor dóor yi wax dëgg yàlla état defatul dara mais comme ni ñu koy waxee rek mbir mi dafa am lu bari lu ci raax loo xamante ne nanguwuñ cee jaar directement parce que mu neex mu naqari lii dëgg mooy am na ñoo xamante ne tey jii amuñu CMC parce que ni ñu jotee seeni moto ay moto yu ñu dóor la amuñu CMC maanaam certificat de mise en circulation nga xamante ne douane moo koy kii ce qui fait que yow CMC boobu noonu bu ko douane jotee rek dana xam ndax moto bi wax dëgg yàlla ci anam yu jaar yoon la dugge ci réew mi wala ci fraude la dugge ci réew mi loolu këyit la boo xamante ne képp ku bëgg nekk ci yoon danga ko war a yor donc ñii amuñu ay CMC ñii amuñu carte d'identité ñii xamuñu sax ñan ñoo leen jaay moto yi parce que anam yi ñu jotee moto bi teguwul ci yoon donc lii mooy le fond du problème que ba tax coow li yépp bëri ba bëgguñoo en tout cas wax dëgg yàlla dëppook charte yi nga xamante ne état teg na ko en tout cas gis ngeen am réew li nga xamante ne moom mooy la sécurité des biens et des personnes dafa tegu ci loosam mënatuñu continuer di gis ay borom dëru di agresser nit ñi di këf seeni yëf li ñuy wax vol à l'arraché loolu état daf ci war a taxaw fexe ba en tout cas régler ko de façon définitive te lii nga xamante ne moom la ñu yëkkati pas bu important la pour ñu régler li nga xamante ne moom mooy situation boobu parce que ku ko def rek danañ mun a identifier moto bi ko def donc bu fekkente ne bëgg ngeen professionnaliser secteur bi ngeen nekk rien n'est plus important que la réglementation bi nga xamante ne état teg na ko pour ànd ak yéen dans ce processus de professionnalisation de votre secteur mu nekk secteur boo xamante ne bu ngeen ko professionnaliser def ci sérieux bi war lu ne mën ngeen ko ci am
parce que deux roues ci boppam tolloon na ay jamono ñu bëri koo ci waxoon mu ne la mukk sama doom du ko def parce que amul avenir loolu mooy li fi nekkoon. Mais on a vu que depuis quelques années phénomène bi dafa jël ampleur de sorte que bëri na tey ay jeunes yoo xamante ne faute d'avoir du travail dañuy ñëw wàll si ci secteur boobu ba tax na mu jël ay proportions yu am doole tey boo demee dans le sud du pays côté Ziguinchor wala nga ñëw Kaolack wala nga dem Thiès ba ci Mbour gi ñu nekk sax gis nañ ne bëri na tey ay jeunes yu bëri yoo xamante ne deux roues la ñu am di yëngu dans la livraison di yëngu dans le transport de personnes donc loolu nag comme jël na wax dëgg yàlla proportion yu toll nii nangu leen ne état daf ci war a dugal loxoom réglementé ko ne serait-ce que pour la sécurité du pays mais aussi la sécurité donc de la circulation au niveau de la circulation parce que bëri na tey ay accidents yoo xamante ne deux roues daf leen def dañ ciy bokk lu bare tey boo demee ci réew yu mel ni Mali ñooñu nga xamante ne dañuy làqatoo diine di def ay xeetu ñaawteef la plupart du temps deux roues la ñuy yor pour mën a dugg ci dëkk yi pour def seen jëf yu bon yooyu loolu tax na état bu Mali pour des raisons de sécurité dafa jël ay mesures pour réglementer li nga xamante ne moom mooy le secteur des deux roues ba tax na tey Mali deux roues boo gis muy daw am na plaque d'immatriculation boo demee Burkina aussi noonu la. Donc Sénégal nag mënul nekk réew boo xam ne dafa nekk réew à part boo xamante ni lépp loo xam ne état yëkkati na ko pour réglementer un secteur ñoo ñu taxaw ne du fi amee am réew nag mënul doxe noonu am réew état dafa war a am mainmise ci lépp loo xamante ne dafay dox ci réew mi réglementer ko téye ko ci loxoom ba nga xamante ni lépp li nga xamante ni yoon la dëppook yoon mën faa nekk. waaye leen yàq li ngeen yor waay dem leen ngeen fexe conformé wu ak directive yi nga xamante ni état bu Sénégal joxe na ko ngir réglementer teg na ko plutôt pour réglementer en tout cas le secteur des deux roues jërë ngeen jëf.